nga xool liaison kan Seydina Muhammad ak Seydina Cheikh moo tax ma ni nit kenn du ko xeebal ak judduwaatam doomu aadama kenn du ko xeebal ak judduwaatam nag mooy fa nga xam ne fa la jokk fa nga xam ne fa la yaakaar muy sëriñam te fi mu ne phénomène bu bari mu ngi daw ci biir Sénégal fi mu ne nii may wax ak yow nii réseaux sociaux yi mu ngi toj ci lan nañ dem gàmmu ji nangam ak nangam coupe du monde bi commencé na ñii jaar fii ñii jaar fële Seydina Muhammad ñëpp a ko bokk donte la nag Seydil Hadji Malick li mu ci am kenn amu ko ci ndax nag yàlla mooy joxe ay jagleem te jox na ko jagle bi nga ko jox ba pare waaye moo lem mag boo xam ne magu diine nga te nga nekk fi Sénégal am nga cër ci Seydina Muhammad ala kulli xaal ak ku mën a doon cër yi nag ñoo tolloowul il faut ñu xoolaat waxin ni ñuy waxee biir Sénégal am na wax yoo xam ne dafay blessé am na wax yoo xam ne yaa ngi koy wax jàpp ni yaa ngi kennal sa sëriñ waaye yaa ngay blessé keneen ku bokk feneen sama sëriñ fi raw kenn du ko wax sama sëriñ fi raw mooy beneen sëriñ bu dul sama sëriñ xamul dara wala sama sëriñ ko raw bu kii ne sama sëriñ raw keneen ni sama sëriñ raw coow mooy bari waaye problème bi du neex résoudre kon il faut ñuy xool ni ñuy waxaatee bu ñëpp taxawee ni lan newetaane jeex na Ligue des champions yi jeex na lan moo des coupe du monde bi di wax lan gàmmu Tiwaawan moo des léegi nag keneen ku bokkul Tiwaawan bu gisee boppam ni kon man sama gàmm wala sama màggal wala sama bisu sëriñ ci newetaane la bokk ci Ligue des champions la bokk bu ko defee moom itam bu tontoo ci façon tontinam bu ko defee coow dafay am te contentieux dafay yomb te diine ji ñoo ko bokk ndax yàlla wa'tasimu la wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu te ñoom ñëpp nag ñoo bokk benn yoonu yàlla bi nga xam ne moom la ñuy bay muy waaru yàlla bi ku ci nekk nag yàlla daf laa jox lim la jox ñëpp mënuñoo bokk jokk fenn waaye ku ci nekk respecteel fa nga bokk man de man tiijaan laa waaye du ma xas sëriñu jàmbu ndax Seydi Hadji Malick jàngulu ma loolu il faut ñu delloo si waat xel yi te xam ni lii nga xam ne moo fi am fii biir Sénégal muy këri diine yi commencé ko ci kër Seydi Hadji Malick kër si Ahmad Bamba waa Kaolack waa leneen ak leneen ñoom ñëpp Seydina Muhammad mooy seen yonent dégg naa ci sama waajur bi may wax ni caisse à outils yi ñëpp a ko bokk man ko waa góor gi caisse à outils yi mooy lan mu ni boo si jiitalee yàlla teg ci lan alquranul karim boo demee Touba am na alquran ña ngi koy jàng Tiwaawan am na alquran ña ngi koy jàng boo demee Kaolack am na alquran ña ngi koy jàng boo demee feneen ak feneen am na alquran ña ngi koy jàng astaghfirullah boo demee këru diine boo dem fekk ko fa laa ilaha illallah këru diine boo dem fekk ko fa gannaaw ba li ñuy jaar pour mën a yegg suñu borom ñoo ko bokk nag kon nag mën nañoo am te nekk benn te ku ci nekk bañ a blessé sa morom wa'tasimu la yàlla wax kon il faut ñu delloo si waat xel yi te moytu wax yi nga xam ne dafay blessé delloo si waat xel yi moytu wax yi nga xam ne dafay gaaruwaale kuy def programme na nga gaaw def ko balaa mawlaaya salli wa salla ji di jub dëgg la moom kay bu burdu jotee defal rek bu burdu jotee defal sa burdu comme ni nga koy defee keneen ak keneen bu programme jotee na ko def comme ni mu koy defee waaye kuy def defal balaa ñooy commencé bu ñu commencé doo dégg dara loolu bu keneen bokkee feneen daf koy blessé te wax juy blessé jarul wax nañu delloo si waat xel yi te xam ni Sénégal gi ñoo ko bokk benn bopp la diine ji ñoo ko bokk mënoo ni Tuubaa ci diine ji lañ bokk Tiwaawan ci diine ji lañ bokk Kaolack ci diine ji lañ bokk Njaasaan ci diine ji lañ bokk ba pare nag ku ci nekk jaar ne te damay faral di wax ni sëriñ su bari fi mu ne ni ñu toll nii ci gàttal sëriñ su bari maanaam ay mbëri làmb lañ ci gàttal ndax seeni taalibe yi ngemb nañ leen ñuy bëri te yëguñu ko ndax bu dee jël nga sa sëriñ nga sol ko chargé ko ba mu fees ngeen ko yaa mën diw moom jàppee na boppam mbër di bu fekkee sa sëriñ ngi ñëw tànt xam ne mu ngi fa dajeeg sëriñ diw bu ko defee nga ànd ak moom boo fa demee nangam boo demee nangam wala bu ñu fa jógee nga ne ko toj nga ko xaw nga ko rey mais est-ce que loolu diine la dafay mel ni mbëri làmb te mbëri làmb rek la ñu xamee nga dugg ci stade bi kii bàkku nga ne escanté nga ko def ko nangam nañu xam ni diine lañ yor alquran lañ yor sariya lañ yor ñu jéem koo téye ñu doxal ko ñu jéem a moytu yenn yi nga xam ne moom mooy yàq Touba Tiwaawan Ñaseen Laayeen mbooleem foo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal rek benn bopp la nañu ànd te xam ne yàlla waxul loolu aljamaatu rahma la Seydina Muhammad wax wal furqatu azab mbooloo mooy doole mbooloo mooy yërmande boo leen tàqalikoo rek mbugul ñëw dal seen kaw
kañu nañ kon nañu delloo si waat xel yi ñu xam ni lépp benn la. lan moo tax murid bi mënu supporter tijaan bi lan moo tax tijaan mënu supporter murid bi lan moo tax ñaseen bi mënu supporter tijaan bi lan moo tax avec ça ñu ni ci diina ji lañ bokk. nañu xalaataat waxu yàlla bi waxtasimu nañu dellu si waat xel yi lan moo tax sama doom du ma ko may tijaan sama doom du ma ko may murid lan moo tax doo sëyi bërëb sàngam doo sëyi bërëb sàngam lan moo tax boo am na ñoo xam ne boo tey jii boo demee Touba ñu ne ah fa nga demoon nangam ak nangam am ñoo xam ne boo jógee Touba ñëw Tiwaawan ñu ne ah te ñoom ñëpp ñu nekkoon benn kon nañ delloo si waat xel yi te xam ne lépp ñoo ko bokk. gàmmu gi mbooleem kilifa diine am nga ci wàll ku ci nekk na nga gàmmu ca sa façon ku ci nekk na nga gàmmu ca na nga war a gàmmoo kon fa tabaarakallaahu kàddu yi mu ngi bëgg a bari te amul njariñ ñu ngi jégalu bu baax a baax ci yàq yi ci suñu ñi gàtt ali wala ak ci suñu ñàkk xam lépp lu ci baax rek ñoo xam ne ci kilifa yi la fa tabaarakallaahu lu yàqu rek ñoo xam ne suñu njuumte la wala suñuy gàtt aliwa di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.